personnel laa bëgg a dox ñu ne ci parti sportif bi c'est un champion légende. waaw c'est une légende. d'accord nañ ñu ne personnellement xamuñu ko waaye nit ñi seedal nañ ne ko ne ku jullite la ku lii la ku lii. bu baax la nitu yàlla la day lanzim day julli day def lu baax. mais relation interpersonnelle bi mélangé wu ak sport bi mu doon def c'était une personne aigrie. il faut qu'on dise la vérité. maanaam ñun nit bi ñu doon dégg muy wax ci biir ci làmb ji nit bi doon jëflante ak nit ñi daan tax ngemb. waaw jëflante la c'était de la guerre pour lui tout le monde est contre lui. foofu sénégalais yi def ci communication wu Yékini ci 3 parties la waxee foofu sénégalais yi jàng communication 3 parties la Yékini waxee. la Yékini. waaw ñëwal. lim séqanteeg yàlla suñ borom. nangu ne mi ngi def sport am na lu mu daan def te yàlla d'accord ci jamono jii del jóge na ci. mooy la Yékini personnellement lu muy dund yàlla na ko suñ borom defal jàmm gindi ko ñu ne la Yékini légende bi nga xam ne moo yor palmarèsam ñëw teg waaye moo am beneen partie relation interpersonnelle bii waaye bi Yékini amoon ak waa làmb mooy le côté défanté que ça soit clair. mais est-ce que c'est pas ce qui lui a aidé à être tey jii li mu doon. mais même bu fekkee ne c'est ce qui lui a aidé c'est sûr am na partie bu mu ko dimbalee mu doon li mu doon mais partie boobu moo tax nag tourné wut ci làmb xam nga moom laa lay waxaat. ne la Yékini man dama bëggoon rek dégg la nga ñëw ba fii quoi. waaw looloo waral gisaatuñu Yékini retourné ci làmb. c'est la seule raison mooy Yékini boo ko xoolee ci durant carrière am c'est comme si les gens aimaient pas Yékini voulaient pas voir Yékini briller mais moom loolu du ko jëloon porter ko personnellement ba il arrivait même pas à faire une communication ak journaliste bu koy poser question. et c'est ça la réalité. il se sentait successible il se sentait offensé quand on lui posait des questions. man fekk naa ay làmbam yoo xamante ne nii moom ak journaliste yi du yomb de journaliste yi ñemewuñu woon sax Yaxya. moo tax may wax ne il faut faire très attention Modou Mbaye 3 communications la Yékini def muy le verbal le non verbal et le paraverbal mooy l'intonation le ton le rythme le volume foofu déglu ton approprié bi Yékini di wax à chaque fois bu fekkee ne li muy wax metti na ko tu vas voir le non verbal ça va accompagner avec un sourire. ñu naan la xam nga luy champion. waaw. teel a tëdd teel a nii. parce que xam na ne yàgg nañ koo kàmbal. c'est pas pour rien. moo tax ma ne tey ñiy tontu Yékini yëpp dama ne en fait ça c'est des personnes yoo xam ne nii communication zéro. émotionnellement lañ koy tontu. ok voilà léegi nag man ce que je veux que les Sénégalaises fas wala ñu koy bàyyi xel wala di def la part des choses ci des fois ci sunu chroniqueurs yi man Fadam Tou je le critique jamais. xam nga lu tax je critique jamais Fadam Tou parce que je comprends Fadam Tou. waaw man je vais jamais critiquer Fadam Tou man Fadam Tou lu mu wax man am na fu ma ko déggee fu baax foo xamante ne ni moom après bu ñu waxtaanee mën nañ ci dégg waxtaanaat buñ ci xuloo ñu xuloo ci mais après dinañu déggoo ci kàddu. waaye ma leeralal la foofu li ngay wax nii ci Fadam xam nga moom mooy lan. mooy lan. maanaam yow sa niveau de compréhension amoo problème mu baissé ko ba ci suuf tolloog Fadam niveau pour wax ak. waaw déedéet aw ma problème léegi nag ma wax la ne la mais la communication de Fadam niveau bi toll fii da koy jéem a aj ba fii mais bu ko ajee ba fii ñami dajantel guerre lay doon xam nga yaa may dégg. te bu ko ajee fii des fois pour argumenter la chose les mots waaw di dire les mots tels qu'ils sont day métti. li ma lay wax nii maanaam damay jàng nit ci communication. Fadam xol bu rafet la am. foofu Sénégal ba pare waaw man li ma marqué ci moom mooy il a un bon cœur te nit ku baax la. nit ku vide la. Fadam nit ku vide la yéenewul kenn lu bon. mais nag su juumee man damay taxaw ne Fadam da ngaa juum. maanaam juumul bàyyi leen jàmbur. non xam nga dafa juum xam nga loolu xam naa la dafa juum. yow man déglu naa la bu baax man maa bëgg Fadam ba bëgguma mu juum. c'est ça donc damay wax rek ne. c'est normal ak nit mën na juum ci lépp mais Fadam saagawul Yékini Fadam waxu ko lu bon waaye. lan moo tax ñu ne waruñoo wax ci làmb mais am na droit wax loolu am na droit mais déggin yi ñoo bokkul rek xam nga làmb ji kenn ku ne ak sa critère. Petit Mbaye bàyyi ma Petit Mbaye bu dee mi ngi may seetaan ku mun a woo Petit Mbaye nekkoon na ma Indou Seck wol ma Petit Mbaye sa téléphone passe ma ko coach waaw. kon damay bëgg rek gars yi xam ne Fadam dafa am ay forum am ay faiblesse am
mais tamit ka boo xamee say fort ak say faiblesse il faut éviter ngay wax ci say faiblesse fii ak réparé woo ko. léegi revenons sur ci Yaxya nag. li mu wax xam nga gars yi jël nañ xam nga Sénégal moom dafa mel ni dañuy fekkee débat boo xamante ne nii 95% wu lu baax la am 1% benn moo bu li rek ñu jël moo boobu def ko ni. Yaxya ce qu'il a dit que loolu mooy def nit champion coach lan mooy def nit champion. man dama ne ko day wax ne nit lii def nit dafa jaawale. man dama naan Yékini dana lii def nit champion mooy moom éducation bi mu am ci éducation am loo waxee yaru dal am gétt tu deviens champion non tu deviens une bonne personne tout simplement maintenant être un champion benn effet la boo xam ne nii ci sa intérieur lay ne muy benn discipline benn motivation benn volcanique benn sentiment de volcan boo xam ne à l'intérieur bi nga mën a canaliser moom moo lay mën a permettre nga am ay objectifs joindre tes objectifs à 100% maanaam mën nga doon champion dans tous les domaines pas juste dans le domaine des sportifs tu peux être champion dans tous les domaines Modou Mbaye. waaw. mais bu fekkee dañuy ñëw ci sport dama lay waxaat ne la. on a des légendes qui n'ont jamais été des champions. On a des légendes qui n'ont jamais été des champions. Oui. Comme qui? bëri na suñ paa yi mujj bëri yëpp c'était des légendes mais ils ont pas été ils ñoo ay champions. waaw am na su ñoo xamante ne nii moom dañuy nappaate rek. si ay légendes lañ mën nañ leen woowee parce que seen tur toll na fa tamit bëri na ñoo ñi tax ñu naan leen champion comme tey on va parler de Paul Maurice exemple. waaw. il rentre dans l'histoire. waaw c'est un waaw. mais il n'a jamais été champion. mais légende là. Oui, il fait partie des légendes parce que moom moo faire briller les légendes. les légendes waaw. Faut nit ñi di comprendre en fait moo légende bi mooy the greatest. ok the great waaw. the greatest. yaa ngi comprendre Issa Pouye ci légende yi la bokk. waaw. mais il n'a jamais été champion. dafa dem ba war a nekk champion affaire ba yàqu. day am. Boy Kayré Boy Kayré waaw. Boy Kayré men. Boy Kayré waaw. men bu gara bu kii. ci légende yi la bokk mais il n'a jamais été champion. bon Boy Kayré waaw parce que ci ñi fi ëpp ay victoire la bokk kon légende la. ouais. waa léegi nag il faut que tu nous fasses la différence entre une légende et un champion. Tidiane Faye ci légende yi la bokk mais il n'a jamais été un champion. xanaa légende ak champion waaw ñëwal waa léegi quelle c'est quoi la définition. xam nga li ma lay wax. soo déggee lu tax ma naan légende bi du champion wala champion bi du légende mooy tey mën nañoo ñëw ci jargon ñu làmb Sénégal ni ñu koy jëlee mën nga am tur maanaam waxewu ma ko ci côté boxe da ngay dégg sànq ma ne la the greatest. su ma lay ñëw ci greatest mooy ki nga xam ne nii dafa ramasser moromam yëpp. défendre ceinture am mais tey bu ñëwee ci sport dëgg Bombardier ngay lim en tant que légende Balla Gaye n'est pas légende. Balla Gaye n'est pas légende. non. lu tax maanaam ñu teg seen ceinture yëpp jëlaat ko défendre ko Modou Lo jël ko défendre ko ñooñu dañ leen a yóbbu ci greatest yi ci kaw ñoom ñëpp. Balla Gaye défendre na ceinture am gagné ci. non ko bal ceinture. ah Balla Gaye bi mu daanee Yékini Tapha Tine la si teg. ah ouais. waaw. 2 rois des arènes ah. dafa daan Yékini. ba pare daan Tapha Tine. waaw. ok kon Balla Gaye ci légende yi lay bokk moom laa lay expliqué. donc loolu yëpp ci greatest yi lañ lay bokk maanaam défendre sa ceinture da lay yóbbu ci greatest. direct kon Eumeu Sène mooy champion te du légende. très bien ça explique comme ça. parce qu'il a perdu le combat qui suit son combat royal. Yékini grand légende the greatest 15 ans